kooku nag mooy Amath Ali. Amath Ali nag dañ ne mag ja moo jóge woon Fuuta mu dugg ji ko topp yàlla def mu di ko fa Jolof bi mu dikkee Jolof nag fam wàcc ca wetu Afe yàlla def mu fanaan fa ci pegg dëkk ba moo ko njabootam yàlla def ci guddi ga mu fanaanee taw léegi mu rëdd aw rëdd wërale ko njaboot gi ak bagaas yi mu fanaanee taw ba asamaan set dara tooyu ca ñu wax ne booba ka nekkoon kilifa ak Jolof kilifa mooy daanaka ma doon kilifa ak Jolof mooy kilifa ak Afe Jolof ñu wax ko buñ ko waxee nag mu ne koo kilifa la kilifa gu mel noonu bu ñëwee cim réew waruñ ko bàyyi mu di fa jógee